bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ca jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf. njàngale la ko sose woon loolu nag ci la Sëñ Abdou Rahmane nekk ba ni mu fi jógee firnde bi ma ciy joxe mooy am na at moo xam damaa nekk ca France man ak sëñ Maam Balla ñu ne daal Daaru Muxti ni mu toll ci yoonu murit war nañoo mën a fexe ba am daara joo xam ne gone gu war a jàng gu ne da nga mën a commencé jàng di jàng ca dëkk bi maag sëñ Maam Balla ñoo njëkk a xalaat boobu bañ jógee France bi ñëwee wax ko waa dëkk bépp ànd ci ñu taxawaloon benn jamiya bokkoon na ci sart yooyu dañu woon ajuma bu ne nañ daj ca mawlud ba jàng benn kaamil alxuraan def ko addee borom daaru ñëpp bàyyi nañ ba mu des moom ñëpp bàyyi woon nañ kaamil boobu di ko jàng ba moom ajuma bu jot dana dem nañ ko sose woon di ko jànge noonu ajuma bu jot képp koo xam ne man bis ni tey ji laa mujj a topp ci gannaawam ñu jullee ko faatu ku ñuy wax saatkan taalib Sëñ Abdou Khoudous Sëñ Abdou Rahmane daana am léeg-léeg ñeenti yoon juróomi yoon ci armée di par bis te loolu néew na nga gis kilifa ku koy def képp ku ko mas a batale boppam ni ko na ko taxaw bu fi jógee Sëñ Abdou Rahmane taxaw na la képp koo kuñ ko yëgal te waxu ko woon bu bis baa dana bàyyi ay soxlaam dem ci jullee ba dem ca armée li mu nekkoon koo xam daal ak baaxam lu ci waay wax bàyyi ci dara bokk na ci ak baaxam ak liggéeyam am na ñoo xam ne Sëñ Abdou Rahmane jàngal na leen bañ am xam-xam te mosuñu ko gis ndax lim téerey xasaay di ak téerey xam-xam yi nga xam da ko firi def ko wolof nit mën naa nekk ca France wala Allemagne doo xam kuy Sëñ Abdou Rahmane jàng ci ay waxam ba am xam-xam te doo ji Sëñ Abdou Rahmane loolu nag jàpp naa ne liggéey bi yàlla mënu koo gën a féete kaw waxatuma laak nag ndimbal li nga xam ne ameloon na ko doomu aadama yi nga xam ne amul xejj amul seen fu ne la waaye daa bàyyi ko di ñëw di sàkku si ndimbal ci moom te du jépp kenn du boddi kenn te ku ñëw dana la dimbal ngir yàlla man de damaa gëm ni ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa di leen tiitaroo moom ci la bokk waaw Sëñ Tuubaa nag bokk ci moom ci aw sant yomb na lool ndax loolu moom kenn du ko defal kenn yàllaa ciy boole nit du njàmbaar kenn ku ne fa ngay bokk ak famille boo mën a bokk sa njàmbaar boolewula ci yàlla la soob mu ni Mouhamed Lam yi famille sàngam laa koy boole keneen ak keneen famille sàngam laa leen di boole waaye Sëñ Abdou Rahmane famille bii mu mbokk muy Daaru Muxti di sëtu maam Cerno Ibrahima di doomu Sëñ Abdou Khoudous ku bëgg lu baax ku ne boo sañoon maanaam mu bokk sa kër kon ñun Daaru Muxti gi nga xam ne fi la bokk mën naa ni tiitaru waa Daaru Muxti beneen bi ci des itam maanaam Sëñ Tuubaa la mu bëggoon ak njabootam ne ci man jàpp naa ne bu dee si waatoon di tànn ay xaritam dana ci boole Sëñ Abdou Rahmane jamono ñi nag nekk kilifa moom yomb na waaye doon kilifa moom yombut waaw ñaare bari na koo xam ne bu xasee yor sant wi rek kilifa la waaye nag lay tax kilifa ga mën a sax da ngay nekk ci la Sëñ Tuubaa bëggoon maam Cerno bëgg ko wala kër ga nga bokk la mag ña ne woon nga ne ca te Sëñ Abdou Rahmane ci loolu la ne woon kenn ku ne xam na ne bu Sëñ Tuubaa del si waatoon du soppi jotaay loolu moom ñëpp ko mën a seere jamono yi ci gannaaw am na ku may waxtaan ma ne ko doo dégg kenn ku sëkk Sëñ Abdou Rahmane ndax li nit ñi bëgg daw wuti ko moom da ko wutiwut te pourtant mi ngi koy fekk si fi mu ne li ko daa dikkal kenn xamul nu mu toll waaye lu ko dikkal lu ne dalawaat na ko ci julli daawul denc te ku dugg ci këram gii xam ne bu ko alal yitewam këram dana demee neen te ñi daal laaj amul heure amul bëccëg ci jàkka ji lañ koy xaar bu jullee ba pare jot gi muy am kuy sàkku ndimbal mu dimbali la kuy sàkku ñaan mu ñaanal la daawul tëju kenn waxtu julli lu ak bu doon taw ak nu mu mën a mel dana ñëw julli si jàkka ji man daal Mohamed li ma mën a wax mooy Sëñ Abdou Rahmane waa Daaru Muxti ñàkk nañ ko waaye waa Sénégal ñàkk nañ te boo seetee ñeenti semaines yii war nañ cee jàngaate lu bare ñeenti borom xam-xam yu mag jóge nañ fi maam Alioune Badara Ndao moo fi njëkk a jóge Moustapha Gueye jóge fi Sëñ Abdou Rahmane ak Xaradawi ñoo bokk daanaka benn bis bu ñu fi jógee sorewuñ te kenn ku ci ne am na xam-xam bu la yàlla joxoon boo xam ne jëriñ nga ci ay nit ba tàyyi kon nag ku am jàngat fi mu toll nii war ngaa jàngat ni adduna fi mu toll daa toll ci jeex ñu ngi ci cappaandaw la nit ñi nag bàyyiwuñ xel lool kenn ku ci ne doo xalaat dee ci sa bopp kenn ku jàkkaarloo ku ne jàpp nga ni moo la fiy jëkk a jóge waaye kenn du ko xalaat sa bopp ndax Sëñ Abdou Rahmane talaata rek am na ñoo xam ne julee naa ñoom gée fii ci jàkka ji te ca suba sa mu noppalu kon li ñuy mën a wax yal na ko yàlla yërëm ñu ngi koy siyaare nag njaboot gépp
di ko siyaare sëñ Muntaxa di ko siyaare sëñ Basiru Anta Ñaŋ di ko siyaare sëñ Mudu Abdou Khoudous mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Khoudous di ko siyaare sëñ Basiru Abdou Khoudous di ko siyaare sëñ Abib di ko siyaare sëñ Jili mi nga xam ne moom la bokkal lépp di ko siyaare sëñ Laat mi nga xam ne moo du taaw ak njabootu sëñ Abdou Khoudous gépp waaye nag Daaru Muxti moom kenn ku ne mën nga ko jaal sa bopp moom daal ñi nga xam ni seen jëf du fay ba ilaa yow mi din moom ca la bokk moom xeex boobu xeex na ba gañe na combat boobu bari na nag ñoo xam ni xeex war na leen waaye defuñu dara waaw waaye sëñ Abdourahmane mii de képp ku xool ci aw doxalinam ak ay jikkoon ak aw melokaanam te bokk Sëñ Tuubaa war ngaa xam ndax mel nga ni mel wala jaar nga yoon wi mu jaar wala lim doon def yaa ngi koy def ndax alal ji nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo jox sëriñ si taalib yi di ñu ko andil liggéey la ci lislaam ak delluwaat ko ci ñoom dong lay jariñ amul beneen jariñ ab sëriñ moom dee su ko nawee kër yu rafet dee su ko nawee jabar yu rafet dee su ko nawee oto yu rafet dee su ko nawee leneen Sëñ Abdourahmane nag comprendre na mission moom mission ba mu jaaroon nag yàlla nañu ko wàll ñun bañ jaar ci waaye am na ñoo xam ne bu ñu xoolee ci doxalin Sëñ Abdourahmane danañ yeddaat seen bopp waxuma kenn nag waaye man de suma sañoon mel ni moom ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di ko ñaanal fee mu nekk yàlla na dëkkaale ak maam Thierno Birahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf